gan bés bi. Ousmane Sonko ci li nga xamante ne moom mooy reportage dossier ci Franck Timis ak Aliou Sall mbirum pétrole bi mu am ay accusations yu grave yoo xamante ne enquête bi la wane na ko muy waa BBC yow sa wàllu bopp bindoon nga ci mbir mi la à ce stade de l'information ban jàngat nga ñu ci mën a indil. Baye Omar ñu ngi lay gërëm di nuyu auditeurs yëpp. ñu wax ni lii ñu wax ni du lu bees Sénégal xanaa kay dafa fekk ni ñett xibaar fi muy jóge mooy andi ñu kii ko waaye bu ngeen fàttali ko ci jamonom man waxuma la ay révélation waaye ab téere laa ci bindoon boo xam ne defoon na 20 page ak lu tegal loo xam ne waxuma ci lu dul lu jëm ci ni ñu gérer suñu pétrole bi rawatina nag bloc bi ñuy tuddee Saint-Louis offshore ak Kayar offshore nga xam ne moom la ñu jëloon Macky Sall jël ko jox ko saay boobu ñuy wax Franck Timis nga xam ne fu mu mës a dem ci àdduna ci problème la jógee Burkina Faso barki démb waa Burkina Faso dañ ko porter plainte moom Franck Timis nangu liñ ko joxoon yëpp li ko Blaise Compaoré joxoon fu mu mës a dem def na ko Grèce def na ko feneen ak feneen bind naa loolu lépp ci sama téere te ñoom bañ ko koy jox xam nañ ni kii matewul liñ ko bëgg a joxee ndax pour ñu jox la suñu bloc pétrole xam nga pétrole du caaxaan ay milliards a koy def pour ñu jox la ko ñaari sart lañ lay laaj mooy est-ce que am nga xam-xam bi est-ce que mos nga def lu ñu mel ci lu wér te loolu Franck Timis mosu koo def ay or ak yooyu la nekkaan te mosu koo exploité day ñëw jënd day ñëw nax gaa yi corrompre ay nit ci nguur gi ñu jox ko mu wëlbati ku dem ci international ut ay clients jaay leen am ci ay milliards am ne fes dem fu mu ko mos a def nag wax naa ko sama téere bi dafay fexe bi mu koy def Sierra Leone dafa jël doomu présidente ba bi mu koy def Côte d'Ivoire dafa dem jël koo xam ne dafa takk ci Alassane Ouattara fu mu ko mos a def rek day dem seet koo xam ne takk na nguur gu fa ne mu jël ko def ko associé jox ko ay responsabilité bi mu ñëwee Sénégal nag Aliou Sall la dem jël dugal ko ci mbir mi waaye boobu jamono Macky Sall bi muy signé décret bi di ko jox moom xamoon na ni waa ji amul xam-xam bi ndax mosu koo def waaye ñaareelu charte bi mooy est-ce que am na koppar gi li ñuy wax condition financière Franck Timis wanewul benn firnde amul banque bu ko accompagner moom amul multinational bu am doole gi donc warul benn firnde bu wane ni moom amoon na koppar gi pour def ko ñëpp xamoon nañ ni day ñëw naxanteeg gars yi jaar ci Aliou Sall wax ak Macky ñu signé ko mu wëlbatikuwaat dem ci bourse internationale yi dem jaay affaire bi am ci ay milliards compal ci ñim ciy compal dem yoonam moo tax man xoolaguma li BBC wax waaye ak tout li ma ci xam moom mooy li mu wax tax ni loolu la montagne la loolu gëm naa ni su dee war na ko ëpp téeméeri junni yoon parce que loo xam ne ay centaines ay milliers de milliards lañ ciy wax xam nga ni suñ ciy corrompre ni duñ ko ci corrompre ak 1,5 milliard xaalis bu dul jeex lañ leen di jox mooy xaalis boobu ñuy jël nag ak leneen lu ñu comp ci alal réew mi élection bu jotee ñu dem dugg ci àll bi dugg ci banlieue bi dugg ci dëkk bi naan sénégalais yi 20 000 a ngi nekk 30 000 a ngi nii woteel leen ma sénégalais dañoo war a yeewu xam ni lii ñu leen di naxee mooy seen alal yi ñu compromettre ci ay caaxaan yoo xam ne tegul fenn moo tax ñun ci suñu téere ba dama waxoon ci téere bi nii am nga corruption mooy ger mooy ñëw naa ne la Baye Omar man daal damaa bëgg nga defal ma lii ci sa rajo Sud FM nga ne ma loolu de suñu charte rajo bi mayu ma ko ma yëkkati junni ne la am nga dem def ko loolu mooy corruption waaye ci wetu corruption am na yeneen ak yeneen yoo xam ne lu yoon jëmmal la mooy li ñuy wax délit d'initié mooy nga xam li nga xam ba noppi te cadre bi nga ko xamee waroo ko woon génne utiliser ko pour sa bopp nga wëlbati ko dem utiliser ko pour sa bopp wala li ñuy wax trafic d'influence mooy lii waruñu koo def mais da ngay dem ut koo xam ne mën na naxanteeg waa ji war a signé ba kooku signé moo xam dañoo bokk moo xam dafa am fu mu ko jàpp moo xam dafa am li ñu diggante wala yu mel noonu yooyu laa gën a développé ci sama téere bi ne man am naa yaqin ni loolu am na fi te bu nekk faram-fàcce naa ko ci soo demee ci téere bi wax naa lan moo ci responsabilité Macky Sall moom ci boppam en tant que président de la République ci jamono jooju wax ci lan mooy responsabilité Aly Ngouille Ndiaye wax ci lan moo ci responsabilité moom Aliou Sall te biñ ko defee léegi déggoo ku ma weddi déggoo ku porté plainte xanaa xëy di ma sosal di essayé yàq dama sama der ci askan wi lu ne ñu wax ko waaye doo mës a dégg ku ne xam nga ci BBC bu mu waxee rek dañoo annoncé ne dañuy def plainte waaye man bind naa ci téere te mosoo dégg ne dañuy plainte
loolu nag ñun biñ ci tollee yemuñu ci bind rek ak wax waaye dañoo jël suñu responsabilité en tant que citoyen sénégalais ànd ceeg citoyen yu bëri daa di dem déposer suñuy plainte justice américaine département de la justice américaine parce que ñoom dañoo am ab ay loi yoo xam ne dañu ne fépp fu njar am te entreprise américaine bokk ci daa nga ñoom layoo ko ak justice américaine dañu am loi bu bind loolu ñu weesu loolu delluwaat fi ñuy wax Grande-Bretagne Angleterre daal koy déposer ay plainte bañ ko defee seeni justice yooyu bind nañ ñu ne jot nañ suñuy plainte ñu ngi koy instruire moo tax ñun li ñu gëm mooy yàgg mbir mi dina feeñ amuñu yaakaar nag mu réglé wu fii Sénégal ndax xam nga suñu justice bi ni mu mel ak ni mu bindoo barki Dembo Ndiaye man saisir naa justice bind ci loo xam ne 94 milliards sénégalais yi ñu teg ci ay loo xam ne ay caaxaan la justice bi teg ci tànkam dem ñu naan assemblée nationale day def commission tappale yooyu nag moo tax ñun binduñu sax justice sénégalaise waaye gëm nañ ni ñi fi def li ñu warul def justice sénégalaise waxul it dinañ mës a jël seen avion tukki dem Amérique ñu téye leen fa ndax gis nga li daloon kenn ci député yi Sénégal yi dem Amérique ñu ne ko fa ñuuc loolu ñun gëm nañ ni tôt ou tard loolu dina feeñ su amul nag ci anam googu mooy àdduna du dox ba ñoom seen nguur gi sax tay man parce que li taxoon ñu bëggoon am second mandat bi ba teg ci seen bakkan mooy nu ñuy def ko suñ ko amee daa di fexe nag ba dajale Sénégalais yi ne nag nañu waxtaan bi nag wax naa keroog sama conférence de presse lii mooy cëslaay bi lii rek mooy liñ ci bëgg ñoom fexe ba ne way lu weesu na ñun ñëpp dañuy jàppante bokk ndey bokk baay pétrole bi ñoo ko bokk gaz bi ñoo ko bokk lii yëpp nañ ci moo tax ñu jël loolu yëpp dugal ko ci biir waxtaan bi ñun ñu ne nag ñoo lànk kenn ku ne na jël responsabilité am réew buy démocratie di dox ku gagné wala nga ne yow yaa gagné da ngay dem nga jiite nga gouverner ñi nga xam ne nag nee nañ ànduñoo ak yow ànduñoo ak sa gis-gis ànduñoo ak sa yorin réew mi dañuy opposé bu leer nañ lenn la ñu mën a waxtaane mooy processus électoral parce que loolu Macky Sall moomu ko Sénégalais fa ko bokk war nañ koo toog waxtaane waaye leneen lu dul loolu li mu naan dialogue social diggante mag syndicat yi moom mooy régler loolu parce que ñun faluñu ñu pour ñu gérer loolu diggante mag secteur privé bi moom mooy gérer loolu ni ñuy yoree réew mi moom moo koy gérer ñun ñu toog xool su dee gis nañ ni li mu def tegul yoon ñu ne ko sëñ bi li d'accord ñu ci daat koy gaaral askan wi noonu la démocratie di doxee ma daaneel nag ne moo tax dégg naa ñu ne ñoom kenn ci suñu gars yi dégg naa tey mu def sortie defe naa Maodo Diop Decroix la ne waa même Sonko sax d'accord nañ ci dialogue national ba proposer ay nit xam nga ñoom dañoo yàgg ci mën a jaxase nit ñi ngeen déggal ma nag parce que mag na ma te jox naa ko cër bañ naa ba ñoom ñëpp doyen laa leen wooy du ma jaar kenn ci turam waaye nag am na loo xam ne ku koy wax sax xam nga ni bi nga koy wax amut war ngaa xool sa diggante ak sa borom ci jamono ji ñu toll. front bi lenn lañ ko waxoon mooy dialogue politique bi mooy processus électoral bi loolu moom ñun ñoo ko yàgg exiger depuis 2014 bi ma duggee politique ba léegi dañoo mës a sàkku ni dañu def benn dialogue politique boo xam ne ay concertation politique sax nga xam dañuy jël ab kilifa goo xam ne farul ci kenn mu niñ ko defee woon ba am code consensuel Kéba Mbaye wi kilifa googu atte ñu am code bu baax dem ci élection yu leer nañ ku mën sa morom duma loolu rek la ñu waxante woon musuñoo wax lu jëm ci dialogue national ñoom bi ñu toogee ba mu des ñetti fan fekk ñenn ci ñoom dem nañu waxtaan ak Macky ba jox ko kàddoom parce que dernière réunion bi ñu def dimanche waa ñu jege ci Macky dañoo essayé jaar ci man ne ma il faut ñu waxtaan il faut nga ñëw ci dialogue bi may leen du ma ñëw ñu jaar wax ma bañ liñ ma mujjee wax mooy xamal ni seen front boobu ñu bëri waxtaan nañoo ak ñoom ba pare ba joxe nañ seen kaddu ci Famara Ibrahima Sagna ngoon si ñoom ñu def seen communiqué boo xam ne waxtaanu du lu front bi arrêté woon waxtaanuñu ceeg kenn dem na ñoom d'accord ci Famara Ibrahima Sagna loolu moomu Decroix moo ko bind signé ko te bi mu koy def amul consensus ci biir front bi ñi ci ëpp mën naa la ko wax muy ñi ànd ak Idrissa Seck muy groupe bi ñoom Abdoul Mbaye moom Lamine Diallo muy ñun ñi Pastef ñi ëpp ci front bi dañ ne duñu mës a teg seen tànk ci dialogue national dañu def concertation sur le processus électoral foofu la yem li ca des nag moom na wane mëninam wane lan la mën ak lan la tële sénégalais yi atte ñu kon dama bëgg lool di leer parce que ñoom dañoo tàmm di jaxase xelu sénégalais yi ak di wax loo xam ne amut man ci dialogue politique bi ci cadre boobu la ñu yemoon bi ñu ne ñu bokk ci front bi yëpp comme d'accord nañu dem ci dialogue politique nañu wax lan mooy seen proposition
ci laa proposé man